السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ginnaaw ba nu nuyoo assalaamu aleykum noo ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bu tedd bi di julli ci yonentam bu tedd bi nga xam ne moo waxoon ne lenn rekk la ñu ma yónnee mooy dama ñëw ngir mott li jikko yu rafet. yal na yàlla julli ci moom ki sëlmal moo ko saxaabaam ak mboolem gaa yu baax yi. ginnaaw loolu mbokki julli ñi xutba tey bii noo ngi ko jëmee ci li nga xam ne ñépp xam nañ ko waaye ku ca umpale lan ca umpale ay sew sew la waaye li ci ëpp xamees na ko. loolu mooy mbir mu ñaaw ñaawaay boo xam ne ci sharia bi nga xam ne alquran bu ëmb ak sunna mu nekk quranan arabiyan annabiyul arabi yi andi ko dem na ba bokk na ci ñaawaay bi aw tur sax dañ ko koy àbbal waaye xamuñu nu mu tudd bu dee ci nun sax dañ koo wutal aw tur waaye di tudde góor jigéen koo xam ne du góor du jigéen la xanaa kon wala dafa doon góor ba nag doon jigéen ñaar yooyu rek buñ nee du góor du jigéen mooy dañoo dindi dunya bàyyi fa góor jigéen muy kon du góor du jigéen waaye la gën a xel gën a nangu mooy dafa doon góor doon jigéen. loolu yi nag ci la xutba bi jëm muy xutba boo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit di soppeeku mboolem jullit yi rawatina waa Sénégal dafa woote Cheikh Ahmadul Badawi mi jiite Rawdu Rayaahiin wax ko ne nañ bind donte ñëw nañ fa moom ñi ko doon ñaawlu di wër àddina bi ñëw nañ ci moom ba mu signé wax ci ay kàddoom njabootam gépp yi bokk ca taxawaay ya waaye xeeb na loolu mu ne nañ ko bindal waa daayira bi Rawdu Rayaahiin nañ bind benn bayaan boo xam ne linnaasi jamii'an ñu wax ci position bi nga xam ne moom la masa am te moom lay wéy di am. bi nga xamee ne bind nañ ko ba noppi Cheikh Ahmad Badawi yi jàngal ko wan ko mu liir ko ne nañ ko yaatal ci yaatal googu la ñu nekk moo tax ñu tànn ko mu nekk suñu xutba tey. kon fa mu tàmbalee mooy nañ xam ne sharia bii nga xam ne mooy nattukaay bi nga xam ne ku jaar ci yoon sharia lañ koy xàmmee. sharia ay maalim la maalim yoo xam ne day wane ne yow kat anta ala jaadati tariq koo xam ne dafa wàcc yoon bi nag bor na yooyu du ko gis. kon képp koo xam ne da ngeen a gis ne fi mu jaar sharia bokkul ci li mu limité délimité wut aw yoonam su boobaa nañ xam ne kooku mu ne su ko natt ay mbiram nekkatul ci lu ñu xam. ñu ne ci loolu nag moo tax sharia wut ay xàll ak ay yoon ci doomu aadama ni muy nekk ci kaw suuf ak ni mu fiy ñëwee ci wàllu juddu ak ni mu fiy jógee loolu lépp sharia di teewul ay yoon yoo xam ne ci la ñuy jaarale doomu aadama. moo tax ngir loolu sax ci la borom bi tabaraka wa taala sharia ci la yoonale dencante baatu wolof la waaye kenn moo denc ndax dañ naan diw denc na soxna loolu li muy tegtale ci xóotaay mooy ku ñu denc du fu ñu xool rek gis ko fa. kon kuñ denc day nekk faa xam fa mu war a nekk ba ku ko war a génne mbaa lu ko war a génne génne waaye boo xam ne foo dox dajee moom kooku kenn dencu ko. ci loolu la sharia bëgg garder aw askan ñu xam ne diw mii diwee ndeyam diwee baayam diwee maamam ñu xam fu mu bokk loolu mooy tax àddina mën a jàpp. waaye su fekkee ay nit dañoo am sañ-sañ bu mel ni ay bëy nga xam ne bëy wala romb doo xam bëy wuy baayam
ba mu àndal sax bu fekkee weesu na nàmp ba mu ni ko jege mënoo xam mooy ndeyam moom déet ju bàyyi maa jooju la lislaam di bañ moo tax mu indi sharia boo xam ne day wane ne ay nit ñi lañ war a ànde kon yoon woowu gaa yi bëgg a jaar nañ xam ne loola du aw yoon li gën a bon nag ci li sharia wax alquran wax na ko alquran nee na bi muy wax ci suuratu shuara di ñaaw di def joojee nga xam ne wax xawmu Luut maa ngi sax dañ naan jëfi waa Luut nga xam ne wutaluñ ko aw tur nee na ataatuna dukraana min al alamin ak yéen da ngeen di fekk aw góor ni yéen ngeen di leen dikke wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum ngeen bàyyi li nga xam ne moom la leen seen borom bindal min azwaajikum mën naa doon seeni soxna waaye mën naa doon seeni azwaaj maanaam seeni peer maanaam mënoon ngeen a dem ca jigéen mi nga xam ne dañ leen def zawju yow nga nekk góor moom mu nekk jigéen ngeen war a mën a ànd nga wàcc leen fa dem te ki nga xam ne waroo mën a ànd ak moom yàlla ne leen bal antum qawmun aaduun yéen dañu jéggi dayoo ngeen ñu wàcc aw yoon ngeen loolu boo ñëwaatee ci suuratul A'raaf muy nettali ne wa Luutan id qaala li qawmihi ataatuuna al-faaxishata yonent yàlla Luut mi ngi wax ak aw nitam ne leen ataatuuna al-faaxishata ah da ngeen di dikke ñaawteef bu bon wi wutalu ko tur de ñaawteef la woo xam ne maa sabaqakum biha min ahadin min al-aalamiin ba yàlla bindee benn bi ba léegi ak nit ñi amul benn bindeef bu mas a def loolu yéen a ci jiitu loolee nag la ay réew yu mag yu am doole te amuñu jikko yu baax tënkuwuñ ci yoon lu dul topp seen bakkan bëgg koo imposer réew yu néew doole yi rawatina réew yi nga xam ne ay jullit dafa nekk waaye ay jullit yu ñàkk fayda jiite ko jullit yoo xam ne nii duñu bañ lépp loo xam ne nii tubaab yi sant na leen ko dañ koy nangu loolu ak ñàkk fayda weesuwu ko am na mbooloo mu jóg di ay jullit ci suñu réew jiitu ci ñëpp wër Sénégal ba mu daj ñëpp ànd ceeg ñoom ñu jël ko ne dañ ko yóbbu assemblée ba nga xam ne fa la mbir yi di doxe waaye mbooleem yéen fay àtte ci ay projet yañ fay teg muy jàll mën nañu wax ni yëpp boole woon bii moo leen gën a ëpp solo waaye boobu dégg naa ñu ne dañ koo lànk te mandarga yi amagun yëpp mooy luy saxal ne dañu koo lànk te ña ko lànk ay turi jullit lañ am te buñ demee ci sëriñ sa dañ fay waaf dañuy wopp bi waaye dañ xam ne yooyu moom sëriñ si xam nañ li xew lépp ku ñëw ku ne nag da nga nuyoo dem sa yoon waaye bu la neexee bay boo nga xam ne la ngay def na nga ko def ci sa mbon na nga ko def ci sa ñàkk fayda loolu nag rot na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi waxoon na ko bu yàgg neewoon na li ma gën a ragal ci sama xeet bi mooy kon bu fi jógee lii xew li ma gën a ragal ci sama xeet bi mooy jëf jooju nga xam ne xaw ma lu doon nañ ko def ragal naa lool mu ñëw ci sama xeet bi ëllëg kon mel na ni kon ñëw na ndax dañuy jël ay yat dàq ko am dem ca àll ba wala dañ koy bàyyi mu dugg ca toog dugg na sax na xanaa day toog wala day dem naka noonu as-sahabatul kiram ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp taraloon nañ lool ci mbugalum képp koo xam ne day jëf-jëf jooju buñ ko xamee ak na taxawaay yu mag a mag yoo xam ne moom lañ cay def mboolem fuqahaa yi itam amul benn istisna mboolem fuqahaa yi d'accord nañ ne ci kabaa'ir yi bàkkaar yi gën a rëy moom mu ci la bokk muy jëf yu ñaaw yooyu moo tax bu ñu ñëwee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci ñaari téeréem benn bi mi ngi tudd Mulayyinu Sudur benn bi mi ngi tudd Munawwiru Sudur benn bu ci nekk ba muy lim yu bon yi nga xam ne kuy yar nit war nga ko cee yee mu daw ko kuy mag war nga cee yeewu di ko daw tuddoon na ci zina mooy yàlla daf daan diw day mooy yàlla
mooy li ko yàlla digaloon ne bu ko def dafa lànk di ko def kon dafa mooy li mu doon sànni jëmu ko liwaat nee na mooy yàlla googu la ca toppaat mooy liwaat di jëf-jëfi qawmu Luut bi furujihim faqat xussa ba muy def tartib ba mu ne yooyu amul yeneen jëf wala yeneen bàkkaar wala feneen fu ñu ko mën a jëfandikoo lu dul ci ñaari barab yooyu nee na fa man maala ilayhima képp ku jàng jëm ci yooyu saqat nee na pont bi di doon jaar pour dem nee na daanu nga yow ci biir kàmbu safara gi waaye jàlloo jéggi woo mu waxaat ne xussa zina bil farji maa liwaati faxfadhuma hudita lissiraat nee na zina moom liwaat jagleel nañ leen farju nee na kon na nga sàmm sa cër yooyu nga xam ne mooy farju bi ba du ñu def liwaat du ñu def zina nee na yàlla tegal siraatal mustaqim bi muy conclure nag la ne binaan ala kulli dalika sëriñ bi ne ginnaaw yi ñu tudd yëpp moo ñuy wan ne taxawaay bii lañ ci am nee na noo ngi ñaawlu bu wér a wér bépp jéego boo xam ne nit da koy def ngir yaatal ak a siiwal jëf ju bon ju ñaaw jooju te yàlla bañ ko te nekkul intérêt bi nit noo ngi ñaawlu képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci jëm ca nee na ñoo ngi laa biir itam bépp jullit bal bépp borom xel sax boo dul ab jullit te fekk na lu baax ci réew mi ak ci jaam yi yitteel na la ñu ngi lay dénk nga wattaniku mooy ku bon bu ñaaw googu te nga di ko ñaawlu sa kem kàttan ku ci nekk rek fa ci kàttanam toll bu ñetteel ba nee na noo ngi encouragé bépp effort boo xam ne nit a koy def ngir xeex jëf ji nee na noo ngi encouragé effort boobee te itam noo ngi ñaawlu bépp taxawaay bu nit di def pour maanaam sàmm loola ba mu sax bi ak pour mën a doon nee na noo ngi ñaawlu loola mu ne kon ci mujj gi noo ngi jubbanti noo ngi orienté kenn ku ci nekk kenn na kàttanam toll mu jéem a góorgóorlu ci lépp lu diw yiw ñu di ko tasaare ci diggante nit ñi ak di saxal di sàmm ay jikko yoo xam ne di ko saxal ci biir nit ñi rawatina nag ñi nga xam ne ñooy door a jóg ndax mag ñi daañu ko raw nañ waaye gone yi xamagul fu ñu teg seen tànk nee na ñooñu ñoo ci gën a tee mën a loru mu jeexale nag ne kon li ñuy def mooy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yërëm mbooleem bi ndéef yi mi ngi ko tukkee ci xasida Sëriñ Tuubaa gi tudde ar-Rahmaan ar-Rahiim di ci ñaanal mbooleem bi ndéef yi waaye ba muy jeexal nag la wax ne yow buur bi nga xam ne lépp loo xam ne ak kàccoor wala borom doole da ko yor ba jàpp ne doole la maa ngi lay ñaan nga moxañ ko ba nga xam ne fa mu bëgg egg du fa egg la mu bëgg a def du ko def la mu bëgg a man itam du ko man. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.